asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñi seetaan seen chaîne YouTube bii di Leral Plus TV ñi ngi dellu si di leen nuyu di leen indi seen vidéo de la semaine. tey nag ñu fas yéene waxtaane 10 signes yoo xam ne boo ko gisee ci sa bopp xamal ne yow dañ la liggéey. waaw 10 signes yoo xam ne day wane ne yow dañ la marabouté. 10 signes yoo xam ne day wane ne yow dañ la njabar wala dañ laa liggéey comme niñ koy déggee. waaye balaa loolu yow mi ñuy seetaan te abonné go ñu ngi lay ñaan nga bës abonné nga ñetti cloche yi mu lay indil nga bës bi ci kaw nga xam ne vidéo buñ defate rek nga am ci. bul fàttee bës aussi j'aime mooy loxo boobu di clignoter ndax vidéo yi gën a tasaaroo. bu ko defee rek kon 10 mbir yoo xam ne day wane dinaa liggéey ndax nit dafa bëri maanaam loo xam ne mën na ko gaar. mooy nekkoon objet suñu vidéo bi passé moo nekkoon sujet bi 10 choses yi maanaam ay mbir 6 mbir yoo xam ne wala 7 mbir yoo xam ne day gàllankoor doomu aadama ba na mu war a tekkee du ko tekkee. bii nag ci la bokk maanaam ñu liggéey la moo tax xam nga ko wala xamoo ko. boo ko xamul nag moo gën a garaaw ndax mën nga di sonn lu ne nga dugg ci pexe mu ne nga teg ko te loo dugg mu yàqu wala loo am di yàqule rek di teg fekk dañ laa liggéey te xamoo ko. moo tax ñu defal leen vidéo bi nga xam ne yow da nga xam ndax dañ laa liggéey wala liggéeyuñ la pour nga gën a mën a jóg sa bopp xool naka ngay def ba liggéey boobu dañ ci yow dañ ci sa yaram nga mën a avancer dans la vie. ndax bari na koo xam ne tardé na loolu moo ko tardé. ñëpp lay jàpp nag liggéey njabar yooyu ñëpp lay jàpp ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njabar nañ ko mu jàpp. kon bul jàpp ne yow dara mënu laa dugg wala dara mënu laa laal déedéet. kenn mënu cee mucc xanaa di muslu rek di def ay kaaraange moo ci mën a musal nit. waaye loo xam ne jàpp ne gën ji mbindeef nga xam ne moo am lu kenn amul moo gënal yàlla ci mbindeefam yi loolu jàpp ko kon kenn mënu cee mucc. moo tax ñu def vidéo bi xamal la 10 signes yi nga xam ne moom ngay xamee ne yow dañ laa liggéey. balaa ñuy wax 10 mbir yooyu ñu leeral ne nekkul maanaam boo ko gisee rek forcément loolu lay firi. mais am na nu muy manifesté woo ci yow ci sa bopp da nga xam ne boo seetaanee vidéo bi nga gis muy manifesté wu da nga xam yow manifestation bi muy def njabar lay firi wala firiwu ko. waaw kooku lu jar a leeral la balaa ñuy dugg ci sujet bi. ndax sharia nangu ne ko wala nanguwu ko. sharia nangu na ne loolu am na wala amul. exemple biñ joxe léegi rek doy na ci ne sharia nangu na ne am na ndax ci alquran mi naan wa min sharri naffathaati fil uqad ayu ñi nga xam ne dañuy tafli ci ay pas-pas ñooñu mooy njabarkat yi féticheurs yi. kon kooku njabar lu am la sharia nag nanguwu ko ndax bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. kon bokk na ci mandarga yi nga xam ne signes yi nga xam ne da nga xamee ne yow dañ la liggéey bokk na ci bi ci njëkk mooy góor goo xam ne dafa mënul sëy ak soxnaam. góor goo xam ne dafa mënul sëy ak soxnaam bokk na ci li nga xam ne liggéey dana feeñal liggéey buñ def ci moom. waaw da nga gis ku tële mënul dara ci soxlaam façon garab bu nekk mu naan ko pour déclencher wu mënu ko fekk ab liggéey buñ ko def la. am na ci yoo xam ne rek lu naturel la impuissance sexuelle feebar bu am la waaye léeg-léeg nag dana nekk kon liggéey boo xam ne moom lañ la def. bokk na ci yooyu maanaam koo xam ne day tayal ci jaamu yàlla. waaw koo xam ne xam na jaamu yàlla xam na ne yàlla am na xam na ni muy ay farataam wala boog ci la màgg ba toll ni mu toll ñu jàngal ko ni ñuy jullee ak yëpp mais mu tayal jékki-jékki rek tayal ci sawaratu ci kooku na xam ne kon du tayeef dañ koo liggéey. koo xam ne fu ñu tuddee yàlla nga daw lépp luy turu yàlla yow neexatu la bàyyiwoo ci xel xamal ne kon gaay ñi ngi sa kaw. ñetteel bi mooy gént yi nga xam ne dafa raglu. gént yi nga xam ne mooy la ñuy tuddee ay cauchemar bu fekkee da ngay faral di gént ay gént yu raglu gént ay segg ay gaynde wala ay affaires yu lay tiital yow saa boo gëmmee sa bët rek bi maanaam dootoo amati jàmm kooku xamal ne kon gars yi ñi ngi sa kaw yow mi le jógal ci sa bopp. bokk na ci màndarga yooyu nga xam ne day feeñ ci yaram ne dañ laa liggéey bopp buy metti lool métit bu tar métit boo xam ne mënoo koo expliquer te daray gaar lu bari kooku liggéey boo xam ne def nañ ko ci yow la. wala sa couleur yaram di changer di soppeeku
sa couleur yaram di changer di soppeeku wala sa couleur xar kanam yooyu yëpp day wane ne ay signes yoo xam ne yow mi dañ la liggéey. bi ci topp mooy koo xam ne sa concentration da ngay manqué concentration ci lu ëpp. waaw da ngay manqué concentration lu ëpp da ngay am problème mu concentré wu ci benn affaire du début à la fin da nga ko am wala sax yow mënoo concentré wu far sa xel dafa bëri lu muy tàqale ko ak yow lu muy absenté léeg-léeg nga wax ak nit ba mu yàgg muy absenté naan la loo wax jékki-jékki mel ni ku doon nelaw loolu bokk na ci mandarga yi nga xam ne day wan ne yow dañ laa marabouté. niki noonu tam bokk na ci koo xam ne maanaam buqeeku ay bët. sa bët yi jékki-jékki rek maanaam xóot wala sa bët yi mel noo xam ne melu ko woon kooku day wane ne yow mi dañ laa liggéey dañ laa travailler dañ laa job comme ni ko xale yi di waxee. bokk na ci yi nga xam ne aussi ki nga xam ne dañ koo liggéey dana ko mel bokk na ci ay signes yoo xam ne dana ko wane woo mooy muy imaginer ay mbir yoo xam ne amul. di imaginer maanaam ñaaw njort lool boo ko defee xamal na loolu du sago bay njort ay mbir yoo xam ne sax munta am waaw bay njort ay mbir yoo xam ne c'est inimaginable yooyu su boobaa xamal ne bokk na ci mandarga yi nga xam ne day wane ne yow dañ laa liggéey waaw maanaam di njort yoo xam ne amul di mere koo xam ne waroo ko mere di mere nit ñi wala di doxalin boo xam ne daal yow li nga wax bés buñ la leeralee li xew sax su boobaa yow da ngay mujjee rus kooku day wane ne yow sa xelum kese defu ko mais yow dañ laa liggéey. bi ci topp mooy ngay fàtte lu bëri looy fàtte yoo xam ne mën na ñàkk ay fàtte yu bëri yoo xam ne mën na ñàkk kooku aussi mandarga la ci ne dañ laa marabouté dañ laa liggéey. waaw fàtte yoo xam ne yow xamoo noo koy expliquer ay fàtte yu bizarre yenn fàtte yu bizarre yi yooyu day wane ne yow dañ laa liggéey. waxuñ nag ni ki nga xam ne dafa demoon ngénte dawal oto dem ngénte dem fàtte fa oto bi ñëw dugg Njaga Njaay ñëw ba ci kër gi di laaj ci oto bi anam xam nga genre fàtte yooyu aussi xam nga dafa bizarre. bokk na ci aussi ki nga xam ne toujours moom mi ngi mer fu mu toll rek mi ngi préparé comme xoloog wala mi ngi wut histoire fu mu toll daal mi ngi préparé mer wala mi ngi préparé lu mu xuloowee wala mi ngi préparé diw nii foog na ne ñëpp ay noonam lañ kooku aussi du sago kese waaye mandarga la ci ne dañ laa liggéey. ak di créer ay problème boo amul problème nga créer ko yoo xam ne doo ko teg fenn du am benn source bu solide kooku tamit mandarga la ci dañ laa liggéey. bokk na ci mandarga yooyu mooy ñàkk sax ci ay mbir maanaam di wax ay mbir yoo xam ne leeru la maanaam di def ay tawahumaat ak adamu tasabut min al umur maanaam di jaxase ay mbir daal loo waroon jaar gauche nga jaar ko droite loo waroon jaar droite nga jaar ko gauche kooku dañ koy tuddee manque d'intelligence mais bokk na ci am na nit nu mu koy defee ak nu mu koy dikkale kooku liggéey la boo xam ne def nañ ko ba sagoom nekkatu fi maanaam na muy jëfandikoo mbir yi na muy soppandikoo ci mbir yi maanaam kooku dana wane ne dañ koo liggéey. niki noonu tamit koo xam ne maanaam du doylu moom lépp loo ko jox rek mu laaj leneen ñàkk doylu gu ëpp kooku day wane ne dañ laa liggéey kooku lu mat a bàyyi xel kon yooyu mooy signes yi nga xam ne day wane ne benn bu feeñ ci yow rek dañ laa liggéey. ngir mucc ci liggéey nag del jàng saa boo xëyee boo jullee nga jàng falaxi ak naasi bokk na saar yoo xam ne dañ koy xeeb ci wàllu muslaay waaye bokk na ci saar yi nga xam ne moo dàq musla boo ko xëyee jàng ko moom lépp ci yooyu ñu lim mën nga cee mucc incha allah ak ji jàng a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq boo ko jàngee journée bi lépp luy lor dana la fi bàyyi incha allah kon bu ko defee loolu moo nekkoon vidéo de la semaine tey ci Leral Plus TV kon di yaakaar ne vidéo bi maanaam neex na leen di leen ñaan ngeen gën a abonné gën a partagé gën a aimé wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.